yaa gën lu ñuy bëgg ka wut yaa gën lu ñuy dox di mébét yaa mata bëgg mata wut yow ku la am falu di buur jóge nga yow faaw fi suuf doo del yow mukk fi suuf safe nga doo sappe ka soof ñam nga wudul na ba ka xuur sant nga yow te santulu sopp nga yitte soppulu topp nga yitte toppulu yaaram bi jëf nga jëfi góor yaa mën a sës rëkk ci buur yaa mën a saytu gaayi buur bégal nga buur ak gaayi buur ñëpp a ngi bég ci yow buur naka ma xam ni duma góor téer ba xam ni yaa di góor laa ñëw te naa jaajëfe góor saw da sa tax nit ñëpp suur man duma lëf duma dara te kenn du lëf kenn du dara yow yaa di lëf yaa di dara laq noon bu ñu nu dóor teeg alag bu ñu nu dóor sunu kokit bu ñu ko dóor te ko kamit bu ñu ko dóor noo ngi fi yow di sa filiir teeg alag bu ñu nu daan sunu kokit bu ñu ko daan te ko kamit bu ñu ko daan bu nu gisul ak ku guur yoneen ba def dina la jiba nanga nu def fawu jiba te bu nu wàcci bu nu baa def nu ko jub ko bari muur nanga nu def jiba yi ngërëm yuy feese feese kii ngërëm te feese feese kii dërëm faw te def nu waayi buur sëriñ bi kenn la maasam mëslam te du am moo jiitu sang ya dee fa dégg ak yi nu gis mboolem sëriñ bu ko def ma sit na sàkk ko mel ni Ibra Faal ak Seex ak Ibra Faati nu gis sëriñ si yéen a ngi nii te ngeen a xëy daje bis te dikk def nii nu def jébbal ko seeni kurus day yokku diine di ful wërsëg di guddalu fan di fekk lor ak tartar ak kër-kër ko weddi na mos ko mos moseeti ko ngir suukar la waaju ko mos moseeti faw mosal bul faala yow ko la xas ku fas ni Bamba sama sum baaya dëgg jógal ànd ak sa jëmm te dem lambar na del sinu gis sëriñ Bajar xëy ni mes jóg dugg àll di wii di laaja kay wut ba am téeméeri at mi ngi nii njariñ la jar laxa say raflee ka xiif ak a mar ngir bëgg koo am ba dee faf jot la it mi ngi nii noo boole nag bii sëriñ ak lii njariñ ci lu bir te kenn réeru ci ay bokkam lu màgg a ngi nii sëriñ bi nun yaanu roo kas yaanu roo fatu yiw yaa teeno af yaanu tee xëy daanu yaa gën a baax doo fecci wëllëre doo bés kenn doo dige wor kudul yow ak mën a yam yow rek a fi baax kudul yow ak mën a yam day gindi def lu rafet deloote ci bon bonam yow rek a way ci lu baax koo xas ni cas jëme kaw rek lay xala jëm du daanu mukkati jaajëf sant naa la bu baax sëriñ bi sarax nu ndoole ndax nu defal la lëf lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fes sëriñ bi sarax nu ndoole ndax nu defal la lëf lu rëy lii nu fas am doole rek kay waral mu fes te yàlla na defar géppuk defar sunu mbir ba dootu yàqu te may nu doy lu faw ko yiw ku yàlla wallu nga fàtteeb coono yàlla na nu may nun ñëpp wallu gu rëy guy tax nu jot ñanu raw subhaana rabbika mooy yàlla foo ko jëlee ma gàddu bu wér man ba jëwal sama ndënd mi te kañ nag borom Tuuba ki xëy boole ñëpp daan ba fooree ki kaanga ñëpp ne jànga fi jariñ mu seexal ku jëngul aw araf ñu ni moo fi daan ba buur wolof ne lii nu yor ko ci bañ du wéy mu far teggi leen ak seeni yëf ñu ni moo fi daan bañuñ yàlla ne nun bunti yàlla ya noo ko yor mu far dox fu kenn foogul ñu bokk ni moo fi daan ba buuri tubaab bit ne nu mas waaji noo ci des mu yëmm ni gar fit yëpp dem ñu ni moo fi daan mu koy diglu déggul fenn kuy baj-bajee ka bañ mu ñibbi këram ndaanaana ngoogu lu yàgga daan lu man di xew ak lu am ma dopp ci man di way di uppa ka bés ndax ma yàlla ram buuru see fa daan kii yàlla moo nu ko wan kii yàlla moo nu ko yet kii yàlla moo nu ko jox moo yàlla foo ko jële kii yàlla moo nu ko wan kii yàlla moo nu ko jox kii yàlla moo nu ko yet moo yàlla foo ko jële